ginnaaw loolu mbokk yi am na luñ bëggoon a jàllale tuuti rek balaa ñu ñëw ci kàddu yi. dafa am téere bu am solo boo xam ne ñu koy wax minhaaju raghibin fi hifz kitaabillahi al mubin di téere boo xam ne képp koo xam ne da nga yëngu ci alquran dana la yitteel lool. téere bi moo nekk nii ngeen gis téere la boo xam ne kuy yëngu ci alquran jaadu na nga am ko, ndax téere la boo xam ne dafay dimbali sëriñ daara yi ci xale yi yiy doog a tàmbali ijji. ndax sëriñ Moustapha dafa mel ne dafa dëxañ ci biir ab téere boo xam ne day jàngale naka ngay fexee ba xale bi mën a far ijji. loolu def na ko ci biir. ñaareel ba bu jógee ci loolu marxala ba ca topp mooy xale bi yan étape lay jaar ba mën a wattu alquran. muy téere boo xam ne yaakaar naa am na dawra bu am solo buñ ci defoon fii ci Touba nga xam ne ñu ko organisé woon mooy waa Touba ca kanam. ñu dem ba gis ne waa Touba ca kanam ñoom dem ba gis ne téere bi sëñ Moustapha liggéey téere bu am njariñ la. ñoom ci boppam ñoo ko móol. téere bi moo nekk nii. dafa mel ne danañ bëgg téere bi incha allahu taala mu yaatu ci mboolem région Sénégal yi, ndax téere la boo xam ne képp kuy yëngu ci daara jaadu na nga am téere bi, ndax téere bu am solo la. rawatina ñi nga xam ne da nga yor ay xalqa yoo xam ne dañuy ijji. yaakaar naa ak ñi nga xam ne passé nañ marxala boobu jëm ci wàllu xifzul quran, mooy état bi ngay jaar ba xale bi mën a mokkal alquran yomb ko. kon képp kuy yëngu ci alquran téere bi na nga fexe ba am ko. téere bu am solo la. téere bi nag képp ku ko bëgg a am dafa mel ne ñu ngi ci def numéro sëñ Moustapha mi ngi ci, képp ku ko bëgg a am rek na nga ci jokkoo. waaye danañ fexe ba mu nekk loo xam ne dafay yaatu ci mbooleem région Sénégal yi incha allahu taala. kon ñi ngi sàkku ci sëriñ daara yi ñu am ci bu baax a baax, ndax téere la boo xam ne am na solo lool. xam naa ginnaaw loolu dafa mel ne waxtu julli wi dafa xaw a jege lool. laataa ñuy àggale ñaari xale yi nga xam ne ñoo wattu alquran dañuy tuxu nag jëm ci kaddu yi nga xam ne war nañ ko fee yëkkati. kon kaddu gi ñu ci war a toftal mooy ki nga xam ne mooy wax ci turu daaray alquran ji muy sëriñ Fadlu Kan. sëriñ Fadlu Kan moom la ñu bëgg mu dikk wax ci daaray alquran ji, ndax daara ji maanaam am na ay pàcc yu baree bari. am na wàllu goo xam ne mi ngi jëm ci école bi. xam naa ne léegi bi xale bi di jàng alquran jamono boobu daa fekkoon ñu jàng alquran moo tax mënu ma woon a jël micro bi, waaye gis naa léegi ñi nga xam ne ñoo jàng ci collège bi jaadu woon nañu tatagal leen. ñoom ñoo ngi doon dugg si lool léegi. ñoom ñoo toog ci côté bee neen mooy ñiy jàngee ci collège bi. ñu ngi leen di dalal bu baax a baax. xam naa ne incha allahu taala dana am koo xam ne dana wax ci seen tur incha allah. kon ñu woo sëriñ Fadlu Kan bu ko defee mu wax ci turu njàngum alquran mi ci biir daara ji. bismillah sëñ Fallu. lu tolloog mu tënk rek lu tolloog ci juróomi simili rek incha allah juróomi simili. waa lu jëm ci téere bi maanaam ku ci jokkoo ak sëñ Moustapha dafa mel ne def nañ numéro am ci téere turu téere bi bu ko defee moom dana la ci jox ay renseignements yu leer incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi siyaar ñëpp. way sopp alquran yi ñi ngi siyaara ñëpp. jëme suñu kàddu rek ci lii di njàngum alquran fii ci daara yi sëriñ Moustapha Diop Ndar. liggéey la nag boo xam ni yàgg na lool ci ay at ci ginnaaw ba jamono bii. liggéey bi nag mi ngi tege ci tàmbalee ci njàngum alquran ak njàngum majalis ak njàngum franco arabe ak li ñuy wax ak formation professionnelle. kon lii benn bu ne am na ci. njàng mi nag ànd ak li ñuy wax ab yar boobu nag benn bu ne ci ñoom muy njàng mi ak yar bi leen lu ne ab kuréel walla ab équipe ñoo ko yor boo xam ni bu xereñ nañ ci seen liggéey di ay jàmbaar tàmbalee ko bu fii ci daara ji alxuraan ji. équipe bi nag duñu kenn duñu ñaar duñu ñett, kon am mbooloo lañu. mbooloo moomu nag di mbooloo mu takku te man seen liggéey bu baax te di ay jàmbaar te sawar lool.
kon loolu genn wàll la ci. am na nag lu ñu wàllum majalis moom mooy sëriñ Mouhamadou Moustapha Diom Ndar mi nga xam ne moom mooy jëwri ni daara ji moom moo féetewoo loolu. beneen wàll gi mooy njàngum mooy li nga xam ne mooy franco arabe bi kon loolu ab équipe ñoo ko yor ba tey boo xam ni ñu takku lañ ñoom it ñu xereñ ta man seen liggéey bu baax a baax. loolu it am na beneen mooy yar bi ba tey ab équipe lañ boo xam ne ñoom it ñii dañoo féetewoo ci wàllum di ndax ku ñu yar ni taqoo ñii féetewoo ci wàllum di fóotal xale yi rek te ñooñu duñu kenn duñu ñaar ñii féetewoo ci wàllum togg rek di toggal xale yi ñii féetewoo ci wàllum taqoo xale yi ci seenub yar taqoo xale yi. kon mbooloo la moo xam ni ñoom ñëpp kenn wàll gu ne ab équipe ñoo ko yor boo xam ni ñoom ay jàmbaar lañ te nag loolu lépp sëriñ Mouhamadou Moussa Diom Ndar mi nga xam ni moom mooy jëwri ni daara ji lépp moo yor maanaam moo yor seeni warugar maanaam seeni warugar ñoom ñëpp li ci équipe bi yëpp sëriñ Mouhamadou Moussa Diom Ndar mooy yor seen warugar. kon bu ñuy demee ci daara alxuraan ji nga xam ne ñun fi lañ féete daara ji nag ci programme ci lay dox. programme boobu mooy programme bi nga xam ne sëriñ Mouhamadou Moussa ñëw ci xalaatam ci expérience am ci xam-xamam ci la génnee boobu programme moom la ñuy doxal ci daara sëriñ Muntaxa ji mooy université ba moom foofa maanaam programme bi moom lañ fay doxal nga xam ni foofaat sëriñ Mouhamadou Moussa Diom boo fay directeuru njàngam. kon programme boobu ñun ñi ngi koy doxal ci waxtu yi ci suba tàmbale ci suba gi ak ngoon gi ak marax gi ak njël gi. niñ ciy doxee nag mooy danañu jàng comme ni ko dañ tàmbale ci njàngum bind, njàngum raxas, njàngum nafar. lii yëpp am na ci ñu ngi koy doxal ci biir programme bi. ginnaaw loolu nag bind bi ci waxtu wi ñu ko war xam ci lañ ko doxal mooy waxtu ngoon danañ doxal bind yi, njël danañ jàng bind yi tari ko, suba gi danañ jàng raxas yi ak nafar yi. te loolu lépp lenn lu ne masha Allah lépp danañ ko mën a àggale ci bis bi. mooy benn bu ne ci ñoom masha Allah dana tege ci aw yoon, tey dana tege ci programme bi. ginnaaw loolu it buñ ca jógee diir bu néew xale bi dana mokkal alxuraan ci diir bu néew boo xam ni du yàgg. xale bi waxtoom du masa sànku fii ci daara ji nga xam ni moom mooy doxe ci boobu programme. ndax saa bu demee ba war a bañ njort ci moom xëy na alxuraan mokkal gu du ab cëram, dees na ko dugal ci franco arabe bi mu tàmbali di jàng boole kook di jàng ci majalis mi. kon waxtu xale bi du sànku fii ci daara ci benn yoon, ndax loolu lépp li ko waral mooy dox tënku ci programme bi nga xam ni mooy programme mu daara ji. tañ teg ko te sëñ Moussa Diop jëlee ko ci xam-xam bu wér ak expérience boo xam ni ñu bari seet nañ ko ba xam ni programme la bu wér. ñu bari saxal nañ ni lii képp ku ci jaar insha allahu rabbi balaa yàgg da nga mokk alxuraan ci diir bu néew. kon nag suñuy kàddu nag foofu la jëmoon ci wàllum njàng mi. te nag ñuy sant mboolem jàngalekat yi ci turu sëñ Moussa Diom Ndar mi nga xam ne moom mooy jëwri ni daara ji. di sant mboolem jàngalekat alxuraan te xam ni ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. lii lépp mi ngi àggee ci seenub loxo ginnaaw bi ñu jaaree ci
programme Serigne Moussa Diom Ndar bi nga xam ni moom la ñuy jàngalee fii ci daara ji luy rek laa bëggoon a laa baroon a àggale ci ay di jéggalu baax nag ci kàddu yi lépp lu ci jub suñu borooma lu ci dëng nag moto di doomu aadama la wassalaamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Fadlu ci leeral yu am solo yooyu. mbokk yi dafa mel ne takkusaan jot na waaye téere bi lay fàttaliwaat rek téere bu am solo bi mooy minhaaju raghibina fi hifzi kitaabillahi al mubin nga xam ne sëriñ docteur Mouhamed Moustapha Diop moo ko taalif comme ni ko mbokk mi waxee rek nga xam ne téere la boo xam ne daara ji ci programme boobu lañ tënku waaye kadalika mujamma bi nga xam ne mooy mujamma Cheikh Mouhamadul Muntaqa ba tey ci programme bii daara ja ca lay doxee. téere bi nag dafa mel ne am na mbokk yu laaj naan dañ koy jaay téere bi kenn jaay ko téere bi waa Touba ca kanam ñoo génnee ci alali Serigne Touba xam ne téere bi jàngat ko am na njariñ am na solo lool ñu móol ko di ko joxe ci jamono ji di joxe ngir yàlla mooy képp koo xam ne yeyoo nga ko boo jokkoo ko sëñ Moustapha insha allahu taala da nga am téere bi kenn jaayu ko kon loolu lañ bëggoon a jàllale rek xam naa ne kon kaddu giñ ci toftal mooy kaddu ñi ñuy tuddee ahlul xidma di am mbooloo moo xam ne ñu jaaroon ci daara ji lañ nekk ay ndaw nekk ay mag takku am pësteef lool taxaw bu wér ne dañuy jàppale daara ji di liggéey bu am solo ñu war leen a jox kaddu kiy wax seen tur nag mooy Cheikh Moustapha Diop bismillah xam naa bu daanelee rek ñu dem julli ji suñ dikkaatee àggali des ci programme bi incha allah bismillah Cheikh Moustapha. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kenn ku ne ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di santaat yàlla bu baax di santaat Serigne Touba bu baax a baax di santaat bu baax Serigne Moustapha Diom Ndar di sunu sëriñ di sunu kilifa ñi ngi sant mbooloo mépp képp ku fi teew moo xam muy góor muy jigéen ndax képp ku fi teew rek ñun ñii nga fi teewal ndax fii képp ku lu fi waay def rek ñun nga ko defal kon sant nañ ñëpp kàddu gi ñuy yëkkati nag muy kàddu ahlul xidma mooy ñi nga xam ne si ay dongalan woon ñu jaaroon ci daara ji doon sàkku alxuraan suñ borom dogal ñu am ko fi ñenn ñi tamoot lan bëggoon am nan ko ñu wëlbatiku ñibbi seeni kër waaye nag taxul ñu fàtte daara ji ñoom ñooy bëgg a yëkkati kàddu ñu ñaan ñu teewlu leen kàddu gi nag tey dañ koy jébbal suñu jëwriñ Serigne Babacar Ndiaye mi nga xam si moo jiit ahlul xidma ko Serigne Baba bismillah ñu ngi sàkku ñëpp nag ñu teewlu ko Serigne Baba bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaar di leen balu àq bu baax te di leen balu àq di jiital nuyoo bi ak ziyaar bi sunu sëriñ Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ Muntaxa Mbàkke sunu borom guddal aw fanam te defal ko ak wér di nuyoo ak ziyaar kilifa ak jotaay bi sëriñ Mouhamadou Nil Moustapha Diop Ndar sunu borom kàttanal ko te may ko ak wér ba li nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal sunu borom ci téereem bi mu def ci lu kawe ak njortam di jaajëfal bu baax a baax mboolem koo xam ne teew nga fii ci bis bi di bisub alquran di am ak kontante ak mbégte bu baax a baax fa tabaarakallah di wax ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji di ay waxambaane ñu tuddee leen ahlul xidma kuréel la goo xam ne li ko tax a jug lenn képp la muy ànd jàppoo taxawu daara ji di xamal ne ak di fàttali ne daara ci boppam ñett ñoo ko séq ñoo ko mën a doxal muy ginnaaw jëwriñ ji di borom daara ji waajur yi nga xam ne ñoo fi indi seeni doom
ca la ñu bokk. ñetteel ba mooy donga yi nga xam ne ci daara ji la ñu jaar ba jóge fa, ñooñu ñett mooy ñi nga xam ne ñoo mën a boole seen bopp takkoo taxawu daara ji ba nga xam ne daara ji fa mu bëgg a yeggali lislaam ci téereem bi dana fa yegg, ba loo xam ne sax mébétu ko woon dana fa yegg. kon nag mboolem ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji te xamuñu kuréel bi ni muy doxee, nañoo xam ne lenn képp moo ñu yëkkati, moo tax ñuy daje suba ngoon guddeeg bëccëg di dajale sunuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm, lépp ngir def ko ci téere sunu borom subhanahu wa taala bii. te ñu maase xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci kaw suuf di jëf ci àddina te defoo ci téere bi, bu ëllëgee yowmal xiyaam mën ngaa wax ne dóor nga sa loxo ci ëkk. te ñu maase xam ne ñun ñëpp bépp jotaay ci àddina ci diggante asamaan ak suuf amul jotaay bu fi gën a kawe jotaayu alquran, ndax wa xayru jalisin laa yumallu xadiisuhu wa tardaadu yazdaadu fii tajammula. mooy ngeen ji jotaay boo xam ne buñ doon waxtaane alquran ak mbóoti alquran, ki kay waxtaane du yuqat, ñu koy déglu du ñu yuqat, te baamu gum koy baamu saa su ne da koy dolli ak taaru, yazdaadu fii tajammula. kon daana alquran buñ doon waxtaan ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk ci ki ko jàng wa ci ki ko jàngale, wala ku taxoo ki koy jàngale di ko dimbale wala di ko xelal dimbale gu mën di doon, na nga xam ne yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne mooy xayrukum yaatu na lool. kon ñun suñ mbooloo mii li ñu tax a jóg dañoo bëgg a bokk ci xayrukum nag nekkuñ ñi nga xam ne ñoo toog ci mbaar yi di jàngale képp, wala ñii nga xam ne ñoo yor daara yi jël ay sëriñ daara teg leen fa di jàngale ñu leen di jàngale, ñu leen di warlul dara. ñooñ doon du ñu xayrukum gi ku waye di lool ba mel ni man daa mën a bokk ci xayrukum gi, fekk ab jàngalekat boo xam ne yitte woon a ab basang mu jaayante jëndal ko ngir daara ji ngir jëmmi alquran. kon daal lool mooy li nga xam ne moo ñu tax a jug. képp koo xam ne jaar na ci daara ji na nga xam ne daara ji ñi ngi lay tàllal loxo, mbooloo ëllu xidma bi ñi ngi lay woo ci liggéey bi ngir nga ñëw taxawu ci daara ji, jàpp ci liggéey bi, te xam ne jëfal alquran képp moo am solo. lu waay di def te defoo ko ci alquran na nga xam ne sa jëf ja sooy na. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam. jërëjëf Serigne Babacar Ndiaye moom mi nga xam ne si moom moo jiite daayira ahlul xilma. mbokk yi ñi ngi soññi ñëpp di yëgle ni mboolem koo xam ne si jaaroon nga si daara ji, moo xam muy góor muy jigéen, moo xam nga nekk si daara ji ba léegi wala nekkoo fi, ak foo mën a nekk, ñi ngi lay woo si liggéeyu daara ji. ñi ngi fàttali leen duñ tabaskee ba sa ñeenti fan ya insha allahu rabbi am na nu ndaje feese Touba jéemul si daara ja. ñu ngi koy fàttali ñëpp nag bàyyiwun kenn, moo xam muy góor muy jigéen, mag ak ndaw, mboolem dongo bi nekk si daara ji te ba yëgul sax ñu ngi koy woo réunion boobu. jërë ngeen jëf. aywa wa shukran jazakumullahu xayran. la xad ballagtum risala wa addaytum al amaana. kon xam naa waxtu julli wi daanaka jot na, kon soxna Asta Mbay mu dikk wax ci benn minute wala ñaari minute rek ci turu ndayu daara yi. soxna Asta Mbay bismillah, benn minute wala ñaari minute rek, bu ko defee ñu sàkku ci xale yi buñ julli jee ñoom ñu toog ci baas bi jullee fii, ñu bañ a génn mbaar mi. kon soxna Asta Mbay bismillah nga tënk ci ñaari minute rek, bu ko defee ñu julli ji ndax waxtu julli jot na. asalaamaaleykum sunu bokki jullit yi, sunu bokki taalibe yi, maa ngi leen di siyaare te di leen balaax te di leen balaax tey ñaanal xalifa bi yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér ak wérle. di ñaanal Cheikh Moustapha Diop yal na ko yàlla may fan wu gudd wa ànd ak wér ak wérle. di ñaanal mboolem ñi ma bokkal yaayi daara, maa ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla may fan wu gudd wa ànd ak wér ak wérle. liggéey bi nuy liggéey ba nu ko tàmbalee ba léegi it nag amagun ci tànki ginnaaw, tànki kanam rek lañ ci am, te dañuy ñaan ci yàlla mu gën a yokk.
maa ngi tàllal mboolem koo xam ne bëgg ngaa bokk ci yaayi daara yi tàllal naa la sama loxo képp koo xam ne yaayi dongo ngay tàllal naa la sama loxo nu bokk la jàppale alxuraan ji jàppale wunu kenn sunu bopp la nu jàppale ndax sëñ Mor Diop bi mu nuy tuddee Ahlu Xidma booba xamuñu woon lu alxuraan nu nuy def lu mu doon booba dañ doon def rek ngir yàlla biñ demee ba muy wëlbatiku nu siyaare ko mun di xam ngeen lu ngeen doon lu ngeen tudde seen bopp lu ma leen di tudde man ni nu ko déedéet mu ni Ahlu Xidma laa leen tudde sunu demee ba nga xamante ni nii dem nañ ba toll ci fan woo jëm nee na Ahlu Xidma mooy taxaw ne ana ñama daan dimbali ca àdduna ñoom alxuraan mooy jóg laajal leen boppam kon nag lu ci waaye def sa bopp nga ko defal képp koo xamante ni def nga ci sa dërëm rek sa ñaq woowee réeru la fii réeru la fa nu jëm maa ngi tàllal ñëpp loxo fa tubaarikàlla macha allah na ngeen ma baal àq yéen ñëpp waaw. jërëjëf soxna Asta Mbaye kàddu yi am na solo dañuy woo ñi nga xam ne ñooy nekk ci école bi te mooy waa primaire bi ak waa collège bi ñoom la ñuy woo fii su ko defee ñu jox leen seeni diplôme su ko defee am na ku war a yëkkatu kàddu seen tur mooy monsieur Mapenda su fekkee ne jage na mu jage si moom moo war a jël kàddu ci seen tur kon ñu ngi sàkku ci élèves yi waa primaire bi ak waa collège bi ñu jege si su ko defee ñu jox leen seen diplôme insha allahu taala kon xam naa ñu bàyyi monsieur Mapenda bu ko defee mu wax ci turu élèves yi nekk ci primaire bi ak collège bi bismillah. asalaamaaleykum mbokk yi ñoo leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di nuyu kilifa yi fi teew di nuyu waajuri ndongo yi di nuyu jàngalekat yi di nuyu dongo yi may jël kàddu ci turu jàngalekatu français yi ak yu arabe yi nekk ci école franco-arabe bi nekk Aliya ak jéemul ngir jottali fi quelque ay kàddu yu néew jëmale ko ci école bi jëmale ko aussi ci collège bi kon ñi ngi nuyu kilifa yi di nuyu Serigne Moustapha Diop di ko ziyaare bu baax a baax di ko jaajëfal ci liggéey bu am solo bii mu taxawal gannaaw si loolu dañoo bëggoon tuuti su ngeen ñu ko mayee ak tuuti déglu su ngeen ñu ko mayee ñu jottali ay kàddu ngir gën a leeral liggéey bi nga xam ne si ne moom la jàngalekat yi di def fii ci école franco-arabe bii ci Aliya ak ca collège ba fële ca jéemul école bi ku nekk xam ne si ne Taysirul Asir daaral la d'abord daaral la oustaz Fallou Kane jaar na fi ba leeral njàngum alxuraan bi sëriñ bi nag bu xale bi wàccee alxuraan dane moom du ko bàyyi da koy continuer gunge ko ba xale bi au moins mu mën a am BFEM mën a continuer ndax jàpp na ne buy génn ci daara ji xaw naa dëgër ba tax na mu taxawal li ñuy wax école franco-arabe ñuy jàngale arabe di jàngale français ngay génn di am lu ñuy wax CFE certificat de fin d'études élémentaires léegi nag ci franco-arabe boobu laa bëgg a taxaw mujjee ci collège bi bu dee ci franco-arabe bi ku nekk xam na si ne école classique yi maanaam muy ci élémentaire bi français wala arabe juróom benni at nga koy jàng bu dee fii ci daara ji ñetti at lañ la koy jàngal nga génn am sa certificat dem ca collège ba mën a continuer loolu ana naka lay amee ni muy amee mooy ci at mu njëkk mi élève bi dana ci def CI ñetti weer def ci CP ñetti weer
def ci CE1 ñeenti weer boo ko boolee muy fukki weer mu tëj première année. deuxième année mu ñëw def li ñuy wax CE2 juróomi weer def CM1 juróomi weer muy fukki at mu tëj. ñetteelu at bi mu ñëw jàng fukki weer CM2 soo ko boolee lépp nekk 30 mois fanweeri weer la xale bi di jàng ci franco arabe bi foo xam ne si ne waru nga faa jàng juróom benni at nga jàng fa fanweeri weer génn ak sa certificat. loolu nag wax dafa am lu koy jëmmal li koy jëmmal mooy lan ay résultats yu am solo franco arabe bi seetlu nañ ne def na ay résultats yu am solo ci at yi ñu génn ndax ñetti at yi ñu génn franco arabe bi toujours day def 100% maanaam xale yi ñëpp dañuy am certificat de fin d'études ci 30 mois ñetti at ci la waroon jàng juróom-benni at loolu ku nekk xam ne si ne ab liggéey la ab pas-pas la tey taxawaay la. beneen bi mooy ñu seetlu ne ci ñaari at yi ñu génn aussi école bi chaque année day am xale yi ñuy tànn ñu bokk ci concours Rama mooy lan xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo gën a xereñ ci département bi la ñuy jël 45 départements yi ña fa gën a xereñ la ñuy jël dafa leen concours ñu dem école bi nekk Diamniadio école d'excellence la fa la ñuy continuer ñaari at a ngi nii école bi di ci am ay nominé maanaam ñu ci tànn ay xale yu jigéen yoo xam ne dañ leen a nominé kon wane ne qualité mi ngi ci école bi nga xam ne si ne aussi moom laa bëgg a leeral ma taxaw foofu aussi mooy sànq sëñ bi doon na ko junji mooy essai départemental bii ñu defoon maanaam département Mbacké bi yëpp lañ dajale woon di natt xale yi ci fan yii ñu génn élève bi nga xam ne si ne moo jël premier damaa bëgg ngeen tàcc ko mooy Fallou Camara ñëwal taxaw nii Fallou Camara ana Fallou Camara anamu voilà Fallou Camara taxawal nii kii mooy xale bi nga xam ne si ne essai départemental bii ñu defoon moo jël premier loolu day wane ne daara ji am na qualité daara ji njàng mi baax na te ci juróom-benni weer fanweeri weer ci la jàng loo xam ne si ne juróom-benni at ci koy jàng kon del leen mu tàccul Fallou Camara muy lu am solo ba tey moom mii bokk na ci xale yi ñu tànnoon yi gën a xereñ ci département bi yóbbu leen Dakar pour sargal leen yóbbu leen ci ay places yu ñuy visiter lu ci mel ni ay Gorée lu ci mel ni ay monument de la Renaissance loolu lépp ngir gën a soññ xale yi ba ñu gën a fokkaat seenum njàng kon yéen ñi xam ne yéen a ngi def CM2 Fallou Camara war na leen yoon wi fexe leen ba examen yii di ñëw ngeen def 100% bokk ci meilleur élève bu département bi jërëjëf Fallou Camara. kon su ma jógee foofu loolu mooy liggéeyu école primaire bi mooy FA Aliya di français bi ak arabe bi bu jàllee boo fi amee certificat sëriñ bi du la bàyyi da lay yóbbu ci collège bi ma nga fële jéemul foofu it ay jàngalekat yu am taxawaay yu xereñ ña nga fa li tax ma nga ko mooy 6e ba 3e yaa ngi koy def ci ñeenti at da nga def 6e 5e 4e 3e collège bi foofu ñetti at lañ lay jàngal nga war a génn am sa BFEM école bi ñu ngi ko créé 14 octobre 2021 lañ ko créé kon incha allahu xam naa ci buru ren di déwén ci lay war a taxawal seen BFEM foofu noonu njàngale ma day continuer di wéy nga xam ne boo jàngee ci collège bi soo génnee da ngay am ñaari diplôme da nga am diplôme bu ñuy wax diplôme BFEM brevet de fin d'études moyenne da nga aussi lu ñuy wax certificat d'aptitude pédagogique d'aptitude professionnelle loolu mooy lan mooy ci école bi dañ fa def formation professionnelle danañ fa jàngale informatique danañ fa jàngale électricité danañ fa jàngale plomberie yooyu yëpp sëñ bi dafa bëgg xale bi moom buy génn dana am alxuraan dana am français bi dana am it ay bagages jëm ci électricité ci plombier ci informatique ba xam ne moom fu mu taxaw rek day nekk ko xam ne ku neex a dimbali la
ku neex a gunge la kon loolu liggéey bu am solo la liggéey bu am maanaa la loolu nag dafa am lu muy tekki mooy liggéey bi sëñ bi lum sumb du liggéey bu ndaw ana ñu ko ci mën a jàppale mooy yéen waajuru xale yi yéen ci war a jàpp bu baax a baax a baax di gën a soññ xale yi ñu gën a am taxawaay ba li sëñ bi bëgg ci gone yi incha allahu rabbi mu am ko doon seen ndam doon ndama moom doon ndama gone yi loolu daal ci kàddu yu néew lañ ne woon nañ ko yëkkati bu jubee alhamdulilah rabbil alamina bu dëngee ñu xam ne doomu aadama moom matul ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bëggoon aussi bu ñu mayee ñu woo xale yi nga xam ne si ne amoon nañ certificat ñu ñëw taxaw fii ñu jox leen rapidement seeni diplôme waaw léegi danañ woo monsieur El Hadji Adama Diop nekk directeur école élémentaire Kéré Ndaw moom bokk na ci ñi xam ne si ne ñooy former jàngalekat yi fii moom dafa liggéey bu am solo maanaam résultat moom boo ko déggee ñett la mooy kay jàngale programme ba ak élève ba moom nag formation da koo jëmale ci jàngalekat yi mboolem jàngalekat bi fi jaar boo amul formation dana la former jàppale la ba nga xam si ne da nga doon jàngalekat boo xam ne foo taxaw wane fa sa talente kon El Hadji Adama Diop la ñuy woo mu joxe yenn diplôme yi bisimilah monsieur El Hadji Adama Diop xale yi maam Bousso Babou jegesil maam Bousso Babou anamu jox ko maam Bousso Babou mi ngi noonu ki lay jox diplôme bi mooy El Hadji Adama Diop kii topp mooy Mohamed Kébé dafa am ñaari Mohamed Kébé Mohamed Kébé nee na 23/6/2020 non le 27/2/2007 waaw na ñëpp ñëwandoo kon mu gaaw day xaaral ma jël feuille bi waaw xaaral aca Mohamed Kébé ñëwal Mouhamadou Moustapha Paxañang ñëwal Maam Jaara Bey ñëwal Jaariyatu Diop ñëwal Fatimata Diop ñëwal Mor Talla Fall ñëwal Mohamed Kébé ñëwal Mouhamadou Murtada Mbuub ñëwal Modou Moustapha Ndiaye ñëwal Ndey Sarr ñëwal Seynabou Sarr ñëwal Cheikhouna Seck Abdou Sey Khadim Sey Fatimatu Sougou Mohamed Sil Mahfous Silla Baye Saliwu Thiam Awa Wañ Soxna Kara Wañ ñi ñëpp ci gëj ci lañ ngeen ak seen diplôme. waaw kon monsieur Diop Adama yow ak sëñ Cheikhouna Mbacké mu sëriñ Modou Abdoulaye sëriñ bi nee na ngeen jox gone yi seen diplôme rapidement ñu taxawee na le mu gaaw ñu continuer programme bi bismillah sëñ Cheikhouna mën ngaa jóg yow ak monsieur Diop Adama directeur Kéré Ndaw ngeen jox gone yi seen programme seen kii bi seen diplôme mu gaaw incha allah kon ñu continuer programme bi bismillah nee na sëñ Cheikhouna mu ne diplôme alxuraan yi ngay joxe sëñ Cheikhouna waaw monsieur Seck ak monsieur Mbaye ñëw leen bismillah ak monsieur Diaw bismillah xam naa maa ngi jégalu benn information jéemul fi nga xam ne fi la collège bi nekk ñoom it dañoo taxawal comme fii ci Aliya école élémentaire ñoom daa mel ne su ma juumul école bi ñu ko créé yàggul daaw la ko créé ñoom it ñu taxawal école franco arabe di ñaan yàlla rek ñoom it ñu topp ci EFA Touba Aliya def liggéey bu am solo ndax vraiment qualité am na fi kon monsieur Diop monsieur Diaw monsieur Mbaye ak monsieur Seck di ay jàngalekat ñoo jox xale yi seeni diplôme ñu ngi doon taxaw. jërëjëf monsieur Mapenda kaddu leeral yi am na solo lool kon ñooñu mooy ñi nga xam ne mooy waa franco arabe bi primaire bi ak collège bi ñu taxaw noonu ñu leen di jox seeni diplôme xam naa ki ñu ciy toftal rek mooy kaddu inspecteur waaye dafa mel ne moom jot a teew waaye teewoon na léegi waaye da am ngànt kon ki koy waxal ki wax ci turam mooy Adama Diop monsieur Adama Diop mooy wax ci turam
moom mi nga xam ne mooy directeur Kayram Ndaw mooy wax ci turu inspecteur kon bismillah ci lu tolloog ñeenti minute rek wala juróomi minute incha allah. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di tàmbali nuyoo bi di sant sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu ànd ak wër di nuyu sëñ Moustapha Diom Ndar mi ootee jotaay bii di sant sunu kilifa yu baax yi fi teew ak mbooloom jàngalekat yi di sant parents d'élèves yëpp yi bàyyi seen yitte ñëw fekk ci bés bi di sant ndongo yi ñëw teew fekk ci bés bi tamit di sàkku ci ñaan ci ndongo yu baax yi nga xam ne ren wàcc nañ alxuraan ñëw di ko présenté seeni waajur di leen di ñaanal bu baax sant ngeen nekk ay mag ay nitu lislaam yàlla may leen sutura may leen tawfeex ngeen mag ak jàmm ak salaam di jël ci turu inspecteur de l'éducation et de la formation de Mbacké ne jamono jii dañoo toll ci jamono yoo xam ne nii dafa xaw a xat nag dañoo nekk ci jamono école buy tëj ndax programme yi day xaw a bëri xam naa ne moo tax moo xaw a am tardement tuuti waaye bëggoon na fa teew di nag sant bu baax Serigne Moustapha Diom Ndar ndax man xam naa ko bu baax a baax parce que bi ma fi tàmbalee ñëw boobu war na mat ay juróom-benn at boobu école français bi di doog a tàmbali su ma sañoon ma ne maag sëñ Moustapha benn pacte moo ñu léewoon ku xam tubaab benn pacte moo ñu léewoon ndax bi ma ñëwee li ma gën a sawar ci moom vision bi ma wanoon moo ma yéem parce que doomu aadama vision la mooy bi mu ñëwee ma toog ci moom mu présenté ma projet éducatif bi nga xam ne nii moom la bëgg a taxawal man dama yéemu ci moom kon di ko ñaanal bu baax sëñ bi yàlla nga gudd fan sa taxawaay yàlla na yàgg ne vision boobu nga ma présenté woon yàlla na dem ba mu wér bi àgg barab bi àgg ko léegi tàmbali nañ ci primaire d'abord daara la woon mu jëm école franco-arabe ñëw collège ñëw après collège bi ñaan yàlla sëñ bi projet bi continuer ba lycée ñëw bu lycée ñëwee même ba université an bi sëñ bi yàlla na yàlla sottal naal boobu noonu nga xam ni vision boobu noonu nga am yàlla na ko yàlla sottal te xam naa ni man li ma nekk ak moom at yi yëpp ak ambition ak engagement am foofu noonu mu bëgg a dem dana fa àgg man la ma ko waxoon rek tant que man maa ngi dund di am wér-gi-yaram di am gudd fan projet boobu noonu dama ci ànd ak moom ak mbooloom jàngalekat yi yëpp ma àndal ñi nga xam ne ñi ngi ci collège bi ñoom monsieur Bara Dieye ñoom Makhari Seck ñoom Saliou Mbaye ak suñ sëñ bu baax ba sëñ Khadim te sëñ Khadim moom fi laa ko fekkoon moom fi jiitu doon président parents d'élèves yi yàgg ànd ak sëñ bi moo tamit di ko ñaanal bu baax di ko sant di ko gërëm ndax ñii ñu wax ñëpp bi ñu tàmbali collège bi ak primaire bi fi la ñu fekkoon ambition ak engagement nañ ànd ak sëñ bi ba léegi di vraiment di sant di gërëm bu baax ci sunu récipiendaires yi yal na leen yàlla may tawféex may leen gudd fan di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. su ko defee ñu jox sëriñ Khadim Mbacké moom mi nga xam ne mooy wax ci turu parents d'élèves yi su ko defee ñu ngi sàkku ci mbokk yi rek ñu ànd ak déglu ak dal insha allahu taala bismillah sëriñ Khadim. auzu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyai walmursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokk yi fi teew noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq ñaan sunu borom tabaraka wa taala boole nu jéggal kon soxna maam Jaara mi doon jàng léegi dañuy bëgg sëñ Fadlu Kan mu dikk joxal ñu ko diplôme am
di tàmbalee ci nuyoo yi ak ziyaar yi as-saaxibul fadila cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam li taifatul muridiya di ko ñaanal sunu borom dolli ko wér dolli ko kattan ba lépp li nga xam ne yéene na ko liggéeyal islaam ci toolob maamam ju tedd ji mu àggale kook jàmm àggale kook sagoom te nu ànd kook moom. di ko ñaanal sëriñ Moustapha Diop Ndar di ko nuyu di ko ziyaara moom itam di ko ñaanal lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam ci toolub alquran sunu borom may ko kàttan may ko wér ba mu àggale kook jàmm. waaye di jël nuyoo yi ak ziyaar yi di ko teg ci sunu kilifa sëriñ Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Abdullahi Mbacké mu jotal ñu ko mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi di leen ñaanal lépp loo xamante ne ñu ngi koy sàkku si ci barab bi ñu daje ceeg tawféex ak ngërëmal sëriñ bi. di nuyu képp koo xam ne yaa ngi jàppale sëriñ bi ci liggéey bi fii ci daara ji tàmbale ko ci njabooti boppam muy soxna yi soxna Faati Kan soxna Ummi Jóob soxna Mbenn Jéey soxna Fat Jóob ñoom ñépp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye képp koo xam ne yaa ngi jàngale ci daara ji muy sëriñ daara wala muy enseignant ci franco bi ci turu waajuru dongo yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel waaye di nuyu sunu doom yi sunu rakk yi sunu jarbaat yi ne ci daara ji tey jàng bëggoon rek yëkkati ay kàddu yu nuyoo ak cant ak ngërëm ci turu jamiya awliya talaamiz wal muhsinin muy mbootaay mbooloo mi nga xam ne moo lëkkale waajuru dongo yi ci daara ji waajuru dongo yi nag dañuy mbootaay moo xam ne dañoo lëkkale seen bopp def benn buum def benn say ngir jàppale sëriñ Moustapha Diop Ndar ci daara ji ndax ni mu koy faral di waxee rek ne daara deesu ko bàyyee kenn ñun yëg-yëg boobu nag la waajuru dongo yi am ngir jàppale sëriñ bi ci liggéey bi ci fànn yépp nag mu jëm ci yaru gone yi mu jëm ci seenu dund mu jëm ci seenu nekkiin looloo tax nag ñu taxawal mbootaay moomu tuddee ko jamiya boobu ma wax léegi nii xëy na ngir njëkkante ak waxtu wi rek jot nañ ko wax ay ati at li nga xam ne mooy seeni ahdaaf seeni jubluwaay ñëpp xam nañ ko mooy jàppale sëriñ bi ci liggéey bi kon sëriñ Moustapha ci turu waajur yi noo ngi lay sant di la gërëm di la ndokkeel di la ñaanal ci ni nga taxawoo njaboot gi ni nga taxawoo seen njaboot def ci ñoom xam-xam def ci ñoom yar def ci ñoom jikko yu rafet waajur yi nee nañ amuñu sag pay noo ngi lay bàyyeeg sunu boroom noo lay bàyyeeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye ñoo ngi lay bàyyeeg sëriñ bi ak sëriñ Mor Diop yal na yàlla yokk ay leeram te dolli ko ngërëm ba nga dajeeg ngërëmam insha allahu taala waajur yi kàddu yooyu la ñu bëggoon ma jàlle la ko sëriñ Moustapha waajur yëpp seen xel dal na seen yaakaar dëgër na ci ni nga yore seeni njaboot li ci jëkk mooy wàllu xam-xam matale na sëkk ndax doy na rekk ñu ne mujamma bi nga xam ne mooy mujamma Cheikh Ahmadul Khadim ku toll ni Sëriñ Tuubaa cërale la fa cër gu toll noonu loolu rek doy na ci ñu war a am yaakaar dénk la njaboot gi xam ne xam-xam alxuraan rek ngay def ci ñoom doy na rekk ci xam-xam gone yi nga xam ne toll nañ ci fukki dong ak juróom te tarifi njàngin mu rafet bi loolu dal na gën naa dalal sunu xel xam ne yaa ngi def ci ñoom xam-xam yaa ngi def ci ñoom alquran waaye yaa ngi def ci ñoom itam yar ak yarub lislaam ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax ndax bërki démb rek ci bër gi ndax gone doo ko bàyyeeg sëriñ bi rek di ko seetaan danga war saa yu bëree nga di ko seetlu ba xam
la taxoon nga yóbbu ko ca daara ja yaa ngi koy gis waajur wu ne war naa am woowu taxaw war naa am woowu seetlu sama doom ji ma tuddee sëñ Muntaxa yàlla day dogal bu bëree léeg-léeg ma ànd ak moom di wër ak moom ci dëkk bi ngir mu xaw a miin tuuti ñu ànd fu ñuy wax Sonatel may fay téléphone waaye bu ñëwee ba ci buntu Sonatel ba daa summi dàll yi ci bunt bi ñu dem Senelec mu dellu defaat noona ñu dem fee ci jaami'a Cheikh Ahmadou Bamba mu dellu defaat noonu ma ne ko déet Muntaxa dafa am barab yoo xam ne dees fay summi dàll ak barab yoo xam ne deesu fa summi dàll ndax fii mbooloo fii daje bu doon jàkka wala barab bu nuy wormaal mën ngaa summi sa dàll ndax sobe si waaye fii moom jarul summi dàll muy lu yéemu loo xam ne waajur wu ne yaakaar naa seetlu na ko te mooy li gën a néew ci lu ñu seetlu ci yaru gone yi kon sëñ Moustapha fa nga féete sunu njaboot yàlla na fa sama borom féete yàlla na fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam féete yàlla na fi téereb yàlla bi féete jàngalekat yi ci tuuru waajur yi ñoo ngi leen di sant bu baax coono yi bari na waaye nag ñoo ngi leen di bàyyeeg xadis boobu rek xayrukum man taallama alquran wa allama loolu yaakaar naa képp koo xam ne yaa nga ca biir sa yaakaar war naa dëgër sa yéene war naa rafet waaye tamit waroo tiit waroo ragal waroo sonn waaye di soññi itam sunu gone yi nga xam ne ñu ngi joor a jot téere bi di leen ñaanal sunu borom def leen ay magum lislaam sunu borom barkeel seenum njàng te sàmmal leen ko te ñu bokk ëllëg ci ñuy yëkkati raayib islaam di ko wasaare ci àdduna ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax ma bëgg a ñëw nag ci waajuri dong yi tuuti ndax sëñ Moustapha dañuy faral di dégg ci ay kàddoom ne daara dee su ko wacceeg borom daara ji dee su ko wacceeg kenn bi si fa am kon wàllu yaru gone yi dee su ko bàyyee sëriñ bi ndax sëriñ bi day def wàllam waaye am na weneen wàll woo xam ne ñun waajur yi ñoo ko war a def ca kër ga sëriñ bi warta sonn ci yar gi suba ak ngoon guddeeg bëccëg gone gi bër ñaari fan lépp loolu defoon ci moom ci jikkoy rafet mu naax saay loolu waajur bu ko seetaan ci doomam bu ëllëgee dana koy layoog borom bi kon nen góorgóorlu ci gone yi lépp loo xam ne nii daara ji def na ko ci ñoom ci yar ci alquran bu nu bëree donte ñaari fan la ñu def suñ kéem kàttan ba sàmmal leen ko muy fegal leen télé bi téléphone yi ak itam mbedd mi ba bu ëllëgee ci biir duñ taxaw di layoog ñun bis pénc kon yar gone yi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ndax daa am mag bu baax bu waxoon ne lu baax ak lu bon moom mi ngi mel ni nga yor sab kaaf rek jël ay ganaar def ci biir yafal leen ba nu rëy nga yëkkati am siiru boole leen ci biir nee na diir bu gàtt rek nee na am siiru nga fay fekk waaye ay ganaar moom dootoo leen fa fekk loolu mooy boole lu baax ak lu bon kon nan góorgóorlu ci lu baax li nga xam ne def nañ ko ci njaboot gi ñu def suñ kéem kàttan ba sàmmal leen ko fa may tëjee nag mooy liggéey bii nga xam ne mbokk yi mooy mbaar mii xam ngeen mbaar mi waajur yi sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax ci li weesu waaye nag di leen gën a soññaat ci mbaar mii ndax mbaar mi kat ñun ñoo jaayante woon ak sëriñ bi ne ko dinañ la liggéeyal mbaar ndax bi ñu taxawalee jamiya bi dañoo dem toog ak moom ne ko sëñ Moustapha dañoo bëgg nga joxoñ ñu ab liggéey ndax liñ ñu defal sunu njaboot kawe na sunu njort te liñ lay fayekus néew bu ñu la doon fay ay millions yi du tax lii nga def suñu njaboot ñu fay la kon lu nu bëgg mooy loo xam ne sa itte la nga joxoñ ñu ko ñu def ci suñu këm kàttan ba mu àgg mu joxoñ ñu mbaar mi ne dañoo bëgg ngeen defal nu mbaar moo xam ne mën na nawet mën na noor ba jàng yi gone yi jàng ci jàkk ji mën a ñàkk alhamdulilahi rabbil alamina mbaar mi gis ngeen ko 30 mètres la sur 25 ñu bare seen dërëm dem na ci waaye sëñ Moustapha mi itam wax dëgg yàlla dërëmam dem na ci te bu ñu sañoon dërëmam dootu ci demati ndax am na yeneen itte yu mu war a taxawal kon nan góorgóorlu xam ne liggéey bi ñetti at a ngi nii taxaw na mbaa ñaar ñu dellu daggiwaat sunu bopp yeesalaat sunu pas-pas ak sunu itte dellu ko ci mbaar mi balaa ren di déwén ñu jébbal sëriñ bi caabi ji ba lépp loo xamante ni si war naa dem ci wàllu yeesal ci wàllu finition ci wàllu karo biir ak bitti ci wàllu dër kaw ak suuf incha allahu rabbi ñu àggale ko ak jàmm loolu nag xaalis la
xaalis la gu bare bare kon itte ak pas-pas ak xam ne ni ko sëriñ bi waxee sànq donte benn karool nga fi indi bu ëllëgee dana doon sa seede ci kanam sunu borom kon nañ farlu nañ yeesalaat pas-pas yi jël sunu dërëm ak sunuy ñaar dërëm boole ko ndax lu liggéey lu mu diis buñ ko yenee kenn du ko àttan waaye bu ko mbooloo yennoo rek insha allahu rabbi dinañ ko àggaleeg jàmm kon bokk yi maa ngi soññ sama bopp di soññ ñépp ci mbaar mi xam ne lii lépp dañ koo war a karo dañ koo war a raax danoo war a karo biir karo biti dañ koo war a dër te balaa déwén fii ci conférence bu dee fii lañ koy defee insha allahu rabbi ñu jébbal sëriñ bi caabi ji ne ko joxoñ ñu weneen liggéey ñu nekkaat ca kon ma tënk foofu rek ndax kàddu gi am na nag benn commission boo xam ne taxawal nañ ko commission boobu nag insha allahu rabbi kenn ku ci nekk dana ñëw ci sa kër ndax ku ne xam ne ne jot amut nit dana bëgg a feeñal yéeneem waaye du xam fu muy jaar waaye am na commission bu ñu taxawal boo xam ne nii des na leen a xàmmee ci ay xàmmekukaay ba bu ñu ñëwee ci seeni kër ngeen xam ne dañoo ñëw ci ndigalal daara ji waaye dañoo ñëw ci ndigalal jamiya bi muy jamiya awliya talamis wal muhsinin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. assalaamu aleykum mbooloo mi. inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. assalaamu aleykum mbooloo mi. maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant tey jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp di ziyaare sëñ Moustapha mii si jataay bi am na lu mu daan faral di wax aaya bu ñu naan fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratil mustaqim damaa bëgg ñun ñëpp ñu bokk ci biir aaya boobu muy wax nañ fexe ba bokk si ñi nga xam ne si ñooy jàppale alquran ñooy jëf ci alquran ñooy dem ci alquran nañ bàyyi nañ dama ne lu waay am sa poos nga lamb ko widd ko def ko fi ngir sëñ Moustapha mii ku ne xam na ne li sëñ Moustapha di jaayante si daara ji ku ne xam na ne daj na loo xam ne si daara ji kon mbaar mi war nañ bu déwénee ñu karo ko ñu def ci lépp li ci war a am kon Makhtar Ndiaye sëñ bi laaj jël leen ngeen laajal ma ana baaba bismillah jël leen baxada yi jërëjëf lu waay am na làmb ñëw indi te jaayante ko ngir sëñ Moustapha mii ndax jar na ko kët ndax def na si gone yi loo xam ne si képp koo xam si jaayante nga sa dërëm doo ko réccu àdduna ak alaaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbooloo mi maa ngi jéggalu baax a baax dafa am lu ma xawoon a fàtte ci kàddu yi mooy Serigne Ibrahima Ndiaye mii toog moom moo nekkoon président association parents d'élèves bu daara ji nekk na ko fi ay at ba léegi sax moo ko doon nekk na ku am itte ku am pas-pas ku yàgg ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi daanaka ba mu yëkkatee liggéey bi ba léegi mi nga ànd ak moom mësta tàyyi te gis ngeen ko ak ay atam wérut ñu ñaanal ko yàlla suñu borom dolli ko wér delloo ko kattan ci darajay alquran ba mu delluwaat ci itte yi kon bisub sargal la waaye moom itam noo ngi koy sargal ci turu waajuru dong yëpp di ko ñaanal yàlla di nuyu tamit jàngalekat yi fi nekk yëpp nga xam ne ñoom laa bokkal nekk fële di leen ñaanal ñoom itam xam ne alxuraan rek a tax ñuy liggéey asalaamaaleykum di jégalu bu baax a baax